salaamaaleykum mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fii si Jokko TV tey ñoo ngi fii si 3B Sport salle bi nga xamante ni fi nañu fekk Alboury muy amal entraînement yu am solo ak soo coach su Mame Cheikh Alboury nuyu naa la. waaw ñu ngi lay fay ba biir kër ñoom Mbaye Gueye Faye wala Seng Faye wala kër Cheikh Bamba général Faye waaw yow xoolal foo bëgg ma fayee la ko rek yow voilà kon nag fayee naa la fa nga xam ne moo la neex di nuyu Sénégal yëpp di nuyu waa Grand Médine gi nga xam ne fa laa dëkk di nuyu waa Parcelles 1 ba 26 di nuyu waa Jolof waa Kaolack gépp waa Saloum yëpp. voilà Alboury ba nga jógee si combat ba léegi amaatugoo combat promoteurs yi ñëwuñu Alboury lan moo xew. waaw li xew mooy maanaam. man awma problème mu promoteur génn defoon naa fi sorti sax naan promoteur bu ma tëggalul combat après su ma dajeeg yow maanaam dinañ am nuñ def mais yàlla dafa dogal man promoteur yëpp a ngi may woo mais problème bi mooy promoteur yi bëgg nañ ma yéene nañ ma mais mbër yi ñoo ma yéenewul mbër yi ñoo bëggul ma tekki mbër yi ñoo bëggul ma am jabar mbër yi ñoo bëggul ma am xaalis mbër yi ñoo bëggul ma voyage ak seddaay. voilà ak seddaay bii di nuyu si man daal mbëri damaa yaakaar ne dañ maa yéenewul voilà ndax kuñ dem seeti na la Alboury nga bañ lan mooy problème bi man damaa baax man ku baax laa. est-ce que du entraînement yee métti. non du question de entraînement man gëj naa entraînement man damay toog rek wër ci dëkk bi di expliquer ba sonn ñëw iti réew dem tëddi man entraîné wu ma. la expliquer. wër di expliquer rek di waxtaan ak nit ñi expliquer rek xam nga ñu ay expliquer lañ ñun dañuy wër di expliquer rek voilà. ñu dégg naa keroog ngay wax ci seddaay bi en plus mbër yi ins bi xam nga ni seddaay bi nii day metti amoo combat amoo dara loolu dana metti ci yéen. parce que man préparation combat moo ma jàpp man boo gisee temps yi ni may sañsee nga xam ne di sol ay sorte ay sol yu sexe xam nga ne léegi denc bi soreetul. ba Alboury bu ko génnee. imaginer rek yow li ma sol ni nga war yow li boo gisee da nga xam ne léegi denc bi soreetul. dafa sexy moom. dafa sexy temps gisoo keroog stade dama ñëw sol lu sexe sol lu toq nga xam ne ku ma gis xam ne léegi denc bi maanaam soreetul. yaa ngi koy waaj génn. non dama koy génne maanaam aw ma pexe ndax maanaam mënu ma nekk ci dëkk bi sëyoo bëreewoo imaginer loolu man sama denc bi su ma koy. deewoo tukki dama sama denc bi su ma koy denc dama bëgg pour denc ko pour dem ba nekk roi des arènes wala ma dem ba am ci làmb loo nga xam ne Modou Lo am na ko ci wala teraanga bu ci sama morom yi am looloo taxoon ma jël sama denc bi denc ko du dëgg mais tamit imaginer nga denc ko di entraîner chaque jour bëreewoo sëyoo loolu kenn xamul lu mu doon kon nag di wax promoteurs yi xama ñoom ñu ngi def démarche samay combat ku ci mel ni waa Albourakh ñu ngi def ay journaux yu am solo ñu ngi may woo ñu ngi coordonné Jamaïcain tamit mi ngi may woo xam nga ak waa Jàmbaar tamit ñu ngi may woo maanaam promoteurs yi ay Fouta production promoteurs yëpp mënu ma toog journée bu ma xam ne promoteur woowu ma waaw man aw ma problème mu promoteur mais mbër yi ci boppam ñoo ma yéenewul xaw ma dañoo bëgg ma wër di sëy wala dañoo bëgg ma wër di sàcc wala dañoo bëgg ma wër lan lañ bëgg. bëgg ñu ngay wër di sëy. non man. loolu ndax signature yi ñuy am lu lay wax. non man maanaam man li ma liggéeyoon daaw ba ren day fekkante man sama liggéeyu daaw ak ren day fekkante man li ma liggéeyoon ba may commencé entraînement ba tey mi ngi sama tànk yi dara génnu si. xale bu ndaw. waaw 2 ans 2 dents ma ci baaraam sawlal ku jong 2010 xam nga kooku xale la. xam nga 2010 ku jong 2010 comme wax kooku xale la. voilà kon nag na ma gars yi jël man bëre rek laa bëgg man aw ma beneen métier bu dul bii. amu benn problème na nga bëree rek yow. léegi man wala su ma bëriwul su ma mënul génne sama denc bi ma wër di expliquer rek di dugg ci problème mu jaamu réegi. ànd ak Omaro. waaw ànd ak Omaro di wër di expliquer billaahi. Alboury yaa ngi may daaj ji nga gis 2024 bi di mu tàmbalee ñu ni Boy Niang moo njëkk a am défaite ci 2024 bi. 2024 bi teel a metti kaa yi teel a compliqué Alboury baa doo bokk ci kaa yi. non man moom wax dëgg yàlla defuma fi waxuma fi loo xam ne dañ ma ciy yóbbu man tooñu ma kenn man sama bopp laay débat man sama bopp laay topp man wëruma kenn sama bopp laa ne. yaa ngi dégg man kenn du ma yóbbu kër yaama di tax ci macante ba man damaa baax damaa yaru damaa gën 2024 bi daal na gën a neex 2023 bi 2023 bi dafa ñàkk jom de. bari na problème ñi ko occupé moo bëri te amul benn njariñ ay politique bi fii kaa yi fii ku ne di occupé 2024 bi ci occupation boo xam ne amalul Sénégal benn njariñ du dëgg kon nag ñi ku ci nekk li nga nekk gëm ko te wóolu ko te nekk ci. Alboury 2023 bi boo doon jox lom 2023 bi xam nga yow. waaw Alboury nga koy def doomu dëkk bi xale rimbili séeri Awa Jinne borom raxas denc boo ma ko deful koo koy def. tey seet na la Awa Jinne. Awa Jinne maanaam du fi géej mais temps yi géej na ñëw ndax
sama faru rab bi xam nga moom wax dëgg non fiirul ku nekk am na faru rab ku nekk ba ngay tëdd ba guddi célibataire yi ku ci nekk da ngay tëdd ba guddi awa ji na seet si la am nu mu def ak yow man rek la fi seet ci mbër ma ëmbal ko. dama ci ne ëmb na. man rek maa fi mos a ëmbal sama faru rab ëmb na mi ngi woon ci 3 mois mais dégg naa dafa yàq ëmb bi loolu maa ngi moom dinañ ko diggaale démb vocal na ma. Alboury ba la ñuy tëj yaakaar naa ñoo ngi la fekk si salle bi si suba gi Alboury ndekkee goo de looy waajal boo paree ndekki bi. non man bu ma xëyee damay def réveil sama biir bi dama koy yee su ma xëyee damay naan satala ndox su ma naanee satala ndox lekk sama ñaari jumeaux yi sama ñaari mburu liibari bu ci nekk day am li nga xam ne moom la war a am day am pomme de terre am spaghetti am macaroni def ci nen def ci lépp ba mu diis ma laal ko jaar ci sama mère fonde mbëri bi ci ramatulaay mu defaral ma fonde 600 mooy fonde mbëri bi fonde mboq xam nga boobu moom du gaañ mun nga cee naan après doo kii da nga koy saw amul benn problème boo paree ñëw ci salle bi nag continuement am sa jàpp ma def ma li may def tasate ma boo paree nag doog a ndékkiwaat doog a xaar añ man moom sama lekk bariwul su ma suuree rek bàyyi. Alboury maa ngi lay ziar maa ngi lay jaajëfal émission bi du jël temps xam naa ñeneen ñoo ngi toog di la xaar looy tàggatoo mbokk Sénégal. waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa diaspora bi surtout ñi nga xam ne ñoo nekk extérieur ñoom ñoo ñuy gën a suivre sax ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ndax man boo xoolee chaque jour ak mais Nicaragua numéro États-Unis sonal lañ ma. bu njëkk imaginal bu njëkk Alboury da daan toog numéro États-Unis bu ko woowee dama naan fëx daw dugg ci ruq nii mais da ngay jékki-jékki numéro États-Unis da lay woo léegi di la lépp xaalis naan la dama nekk ci camp bi dama nekk. dama nekk xaw ma fan jàppale ñu. mais yàq nañ deru États-Unis léegi États-Unis maanaam. moo Colobane. non moo ñaaxar gi ñoo yem États-Unis man léegi man numéro États-Unis bu njëkk ni ma ko joxe woon cër mais léegi joxatuma numéro États-Unis cër ndax États-Unis booy yi yàq nañ ko nu ne lañ lay woowee ci ay numéro yoo xam ne. di la leb xaalis. di la leb xaalis man bu njëkk États-Unis xaalis da daan jógee foofu ñëw fii waaye léegi xaalis day jógee fii di dem États-Unis kon léegi Sénégal moo daax États-Unis en tout cas daal ñu ngi nii toog di liggéey topp nekk suñu entraînement di wax mbër yi nañ ñu jël man aw ma benn problème. man aw ma benn problème man ku ñu jël di leen ko waxtaanee bëre ku daan ñu. Alboury sa signature dafa métti yow rek yaay wax. ku yàlla may ndam ñu xam ne noonu la ko dogalee waaye daal di wax nit ñi nañ ma ñaanal promoteur yi jox ma combat mbër yi jël ma bu ko defee nag incha allah di nuyu tamit sama xarit laay borom Antracom moom it sama xarit la bu baax a baax di nuyu Youssoufa Niang bu baax a baax moom it sama nit la Ahmed Thiam moom it sama grand la da ciy jàpp bu baax a baax ku ci mel ni Tidiane Diallo xam nga ñi jàpp ci mbiru Alboury dafa bari torop ku ci mel ni Tima Fashion moom it day jàpp ci samay mbir bu baax a baax Tima savon ay savon yu baax lay def xam nga di ko teg ci dëkk bi ku ci mel ni Cheikh Ibrahima Niass moom it kilifa la nekk ci dëkk bi baax lool ci soxla gars yi cabinet baa ngi nekk fële ca nga xam ne ci li nga xam ne mooy Apix voilà Cheikh Ibrahima Niass moom it sama waay la dafa aay lool ci soxla gars yi maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. waaw voilà ñaankat la bu am solo sax di ku ci mel ni sëñ Abdourahmane tamit borom bayre yi moom it day jàpp ci mbiru Alboury bu baax a baax gars yi ciy jàpp dafa bari sama yaay Ndeye Marie Balla Gaye moom tamit xam nga borom tagal yu tag yi moom moo nekk marché asalem lu mu tagalul baaxul Mortala Fall borom Sandaga Mortala Fall kooku tamit temps yi da ngay gis ay dàll yu may sol dàll yoo xam ne dafa am solo maanaam temps yi demande yi bëri woon na mais léegi demande yi dafa gën a bëri demande d'amour yi Alboury temps yi léegi xale jigéen lu ñuy wax yow dañ la yéex a découvrir ay yow kon ndekey boo sañsee nii ngay jantalee ma ne leen macha allah tubaarkàlla laf cat heure bu ma xëyee maa ngi lay ni muslu ci saytaane ndax saytaane lu fi yàq moo ko yàq yàlla suñu borom lu fi baax moo ko baaxal ñu ngi sant yàlla bu baax a baax moom mi kala jaane kaw ci kaw ba li ci kaw àndul ci kaw daanu suñu kaw kala jaane ñu suuf ba ànd ñoog lu ci suuf daanu ci biir suuf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu réew mi nag jàmm lan fi woote ak ambiance rësaxin jërë ngeen jëm mbokki internet yi Alboury nañ seet si woon tey jii fii si 3B Sport gis ngeen moom dañ doon jaajëfal noonu ñu àndandoo nag moom tey si waxtaan bu am solo di leen jaajëfal bu baax di jaajëfal waa salle bi jërë ngeen jëf